ñu tàmbali nuyoo suñu ñi seetaan ak di déglu sénégalais yi maanaam suñu mënin yi ayu bés bi nag bataaxal bi Macky Sall bind baaxee ko sénégalais yi nga xam ne ci liñ ko jàngatee mooy Institut national des études démographiques mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy càmbar dëkk bi ñaata lañ tollook yooyu nee nañu juróom fukk ak ñaar ci soo jàppee téeméer juróom fukk ak ñaar yi jànguñu ñooñu daal la Macky Sall yónnee bataaxal xam naa nag jaaxal na ma daal léegi ñu tàmbali ci ayu bés bi nag tiis moo dal Sénégal ndaxte ministre des finances bi fi nekkoon Mamadou Moustapha Ba ay xaritam doon ko woowee Bosquier moo wàcc liggéey moom nag jamono ji muy dem day fekk coow lu rëy te xam naa ne ñàkkul mu am lu ko naqari lool mooy bi fi waa nguur gu bees bi ñëwee ne daal Sénégal yi mu doon chiffre yi mu doon joxe maanaam daal wàññi bi ñu doon joxe ci suñu koom-koom ak yëpp amul leen lu ciy dëgg maanaam daal dañ doon njuuj njaaj ak bailleur de fonds yi te ñoom daal ñoo ko feeñal loolu nag xam naa ne war na naqari ki nga xam ne moom moo fi nekkoon di liggéey ci wàllu woowu ministère des finances waaye nag li ñu mën a jàpp mooy ay xaritam ak ay soppeem seddal nañ ko sedde bu rafet naqarlu nañ ko ñaanal ko suuf sedd te daal xam naa ne coow loolu dina mujj leer ci boppu ñëpp beneen coow lu am ci ay bés bi mooy benn ki téere bi ñu bind ci wàllu Casamance benn historienne moo ko bind ci wàllu Casamance mu indi coow loo xam ne nag ku nekk naan dañ ko fi tere buñ ko fi tere te li ma ci jaaxal mooy téere bi yeggseegu fi donc ñi ciy wax yëpp ñi ci bare jànguñu xamuñu lu ci ne waaye daal ñu ngi ci wax loolu nag moom yi fi Sénégal la Sénégal moom am nañu sañ-sañ bu ne mës na fi dal kii Mbougar Sarr mooy biñ ko fi joxee Goncourt ku nekk di wax ci livre boo xam ne téere boo xam ne kenn xamul lan moo ci bind boobu yeggseegul Sénégal sax donc loolu moom du fi mbañ ñu tëjee ko foofu président Bassirou Diomaye Faye nag dafa tukki bi muy tukki nag mooy bi muy aartu kii mooy politiciens yi naan leen fexe leen daal bu leen fi dóorante bu leen fi saaga ak yëpp ca la jógee nag dem Màkk nag dafa amoon réunion bu am solo bu fa amoon waaye nag xaw nañ ko ca bañ a woo ndaxte suñ ko fàttalikoo waa nguur gu bees gi bi ñu ñëwee dafa am benn contrat bi amoon bu tudd Aquapower mooy affaire usine boo xam ne day jël ndoxu géej dindi xorom seek yooyu bi ñu ñëwee nag nee nañ dañ koy càmbar xool nee nañ daal am na ci ay guerre am na ci yoo xam ne daal ñaaw na ceeg yooyu biñ ko waxee nag waa Màkk gis seen bopp buuru Màkk bi mer nañ trop ba ko nguur gi yégee dañuy yónni Marito Niane mooy directeur cabinet président bi ba mu fa demee daal dañ ko sewal ki ko dalal sax du sax ministre sous ministre la dégg naa déglu na ko ba mu pare gungeew ko sax nee nañ nag mag baax na ci kër dégg naa bi diggante Sénégal ak Màkk bëggee jaxasoo ndaxte dañoo yàgg ku ko fàttali diggante Sénégal ak Màkk Senghor nga xam ne moom sax gourmet la woon moo njëkk a sànc suñu digganteeg Màkk ba nga xam ne rataxoon na trop ba nga xam ne keroog ba mu nee 78 lay kii dafay démissionné 80 jël retraite am bàyyi nguur geeg yooyu buuru Màkk Faysal keroog la ko may $1 million 500 millions CFA à l'époque
pour wane ne diggante Màkk ak Sénégal yàgg na a tax léegi nag liñ fi yëkkati coow Aqua Power bi ñagasal na ko waa Màkk gis ci seen bopp mer trop nee nañ daal Pierre Goudiaby mooy li may wax rek mët na bàyyi ci réew Pierre Goudiaby daal moo dugg génn woo ay nitam daal ba fexe ba diggante bi xaw a defarwaat moo tax ñu invité Bassirou Diomaye Faye président bi mu dem fa seddal nañ affaire bi daal nëppal nañ ko nee nañu daal danañ fexe ba liggéey bi ñu songoon ñu reprendre kook yooyu bañ na ko ba bi mu paree ci loolu dem na umra ji après mu dem Turquie ak yooyu bi mu ñibbisee nag ci gannaawam fekk fi ay xeex ak ay xuloo mu ne nag moom bëgg na yoon seet ñan ñoo xeex ñan ñoo fi def ci diggante bi song nañ fa benn kiiwu caravane waa kii Pastef foog naa Abass Fall xeex bu metti ci guddi gi ñu taal kiiwu quartier général ñoom Khalifa Sall coow li daal bare na xeex yeeg kuy mel ni tulleeg maale Bassirou Diomaye Faye nag bi mu ñëwee mer na ci trop ba ne daal na ci yoon wax leeral ko ba mu leer te képp ku ci taq danañ la teg ay daan waaye daal day mel ni wax ji dañ ko tan xamlu parce que ba léegi ba tey ba sànq dara yëngatu ayu bés bi nag bi ñu gën a jaaxal mooy Macky Sall bi bind bataaxal nee na daal moom bi mu dellooyee caabi palais bi ba dem nee na comme Sénégal loolu lañ tàmm nee na bañ a nekk fii di wax ci politique bi ak di xatal nguur gu bees yi moo tax daal mu dem Maroc toog fa bañ a wax ci politique beeg yooyu ndaxte loolu la Sénégal tàmm Senghor ba mu bàyyee nguur gi waxaatul ci politique moom gaa fii la dëkkoon les dents de la mer bi yaram bi tàmbalee kii daal la dem toog France nga xam ne daal ba keroog muy wàcc liggéey Abdou Diouf tam keroog bi Ablaye Wade jëlee alternance 2000 bi noonu la demee toog France waxaatul ci politique bi Macky Sall ne nag moom tamit Ablaye Wade daal moo fi dem toog tuuti bi ñu jàppee doom ji nag mu ñëw dugg ci politique bi xuloo xeex ak yooyu mais daal Macky Sall nee na moom day def comme ni ñu tàmm maanaam dem toog waaye daal loolu yàggul juróom benn weer yi daal gannaaw moom jiiñ nañ ko fii ay chiffres yoo xam ne dafa lëbëj luubal nee nañu ñi fi deewoon ci diggante 2021 ak 2023 mooy 86 morts yi moom moo leen reylu ñu ne déet ne waaye ñu ne fan yi gis nañu benn compte boo xam ne junniy milliards lañ fa fekk nee na nag tuuma yeeg jaxasoo beeg nii nguur gi di fitnaale ay militant am di leen toroxal ak di kii neen daal tax na mu jàpp ne war na dellu si pour mën a jiite coalition takku wàllu Sénégal nee na nag moom suñ ko mayee majorité bi dina def gouvernement d'union nationale et de réconciliation xaw ma lan waaw ba pare nag su dee am na majorité ba def gouvernement d'union nationale suñ ci tegee tuuti diir bu ndaw mu organiser ay assises pour réconciliation mooy ñu juboo daal man ak juboo kay day fekk nga xuloog nit moom xanaa ñi mu bëgg a jubóol parce que xam naa ne du waa Pastef ñi nga xam ne xas na leen ba ñu ràpp moom xam naa ne du ñoom la xalaat nee na ñoom ni ñu yoree réew mi baaxul nit ñaa ngi tumuraanke dëkk bi taxaw na suñu der yàqu na bailleur de fonds yeeg yëpp ay agence d'annotation maanaam ñiy saytu suñu koom-koom wàcce nañu daraja Sénégal ak yëpp kon moom mënul wax ak ñoom
ah nee na tam su sàncee gouvernement dana mën liggéey ak président waaw loolu moom parce que ñi mu xasee nguur gi xanaa Ousmane Sonko lay waxal ndaxte Bassirou Diomaye mooy président bi su dee yow da nga ne nguur gi baaxul kay président bi ak premier ministre bi ngay boole ci benn kii daal di kii waaye fi mu ne nii nee nañ daal gouvernement bi muy bëgg a sanc dina mën liggéey ak président ci xel ci wàllu rafet. ah keneen ku mu xulool xanaa Amadou Ba la ndaxte ñoom kii nu mu tudd ñoom Barthélémy Dias ak yooyu ñoo def coalition sàmm sa kàddu ñoom déjà nangu nañu lonko pour yenn gox yi ñu jàppalante ci kon ñoom juboo nañu ba pare ki des kay mooy Amadou Ba ah moom ak Amadou Ba nag daf kenn nangu ci benn yoon daal Amadou Ba ne léegi carte gi leer na xam nañ ne kan moo war kan ah jubóole bi nag Macky Sall xëy na moom lay waxal ndaxte ñoom seen diggante ca élection yi ba léegi dafa mel ni jaaroo ñu taal kenn du tudd sa moroom ku ci nekk def na sa coalition bañ nañu ànd fan yi daal la côté Kédougou ne daal danañu bokk coalition pour mën a ngemb waa kër Amadou Ba mais boobu rek la li ci des nag mooy ku ci nekk daal na demal boppam ah wax ji nag xam naa ne balaa ñuy mën a juboo ñu mën a wax lan moo xew ci élection yi ndaxte ci biir élection yi balaa élection yi jot Macky Sall dafa xëy bés ne ñu ngi doon jéem a ger waa conseil constitutionnel ñii ngur ni naan ah Amadou Ba la ak du Amadou Ba mu xëy bés amnistie ñoom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye waa kër Amadou Ba yi nag nee nañu Macky Sall ci boppam daf leen jàppale ci kaw ak ci suuf ba ñu falu loolu nag su dee Macky Sall dafa dellu si ne moom fii mu nekk nii dafay dugg politique ndaxte ñii mënuñ leen bàyyi ñii kii loolu nag mooy kon def na njombe te mu ngi koy doogu nangu nag ndaxte li fi am yëpp ci diggante bi mu leen di amnistie ak yooyu kenn xamul fu ko Macky Sall jëlee moom daal moo xam lu tax mu xëy bés ñu mel ni mburoog soow ñoom Ousmane Sonko sax bi ñuy génnee dañu ne ah waxtaan nañoo ak Macky Sall nekkee ñun dañoo juum Macky Sall defuñu dara Amadou Ba daal mooy suñu noonu ah loolu yëpp daal ci bataaxalu Macky Sall bi daal la nekk ah loolu nag gannaaw ñi jàng barewuñu te ñi nga xam ne jàng nañu te seen xel am na lu mu mën a téye jàpp naa ne ñoom bataaxal bi ñu yónnee seen yoon nekku ci foofu laay tëjee nag wax ji